Ndangaan borom poids léger yaa ngi noonu lay ñoo ngi lay bëgg di la si lay noo gisee lamb ji gis nañ lamb ji lay ngeen nekkoon 53 litres ñu dem ba yow nga doon vainqueur ñaata combat nga lay xamoo ñaata combat nga am ba jël nañ 5 combat nga doog a final lay lamb géej nga bëri loolu li nga compétir fii tey daa mel ni géej nga ko compétir. maa ngi soog a commencé nag bu ñu wóoree ba pare bu ñu korité ba pare. kon nag nga korité. waaw nag laa korité. macha allah noo gisee nag yi. waaw nag bi nice de. waaw nag bi nice. waaw bii kay nice. waxoo dara. non non waxuma dara. looy wax waa Njongoon. xanaa ñu may ma ngooñ. lan ngay wax waa Njongoon. waaw Njongoon di leen di sant di leen gërëm rek kontaan si ñoom tamit. waaw ñi fi nekk sama fan si maa ngi leen di bëgg bu baax a baax di sant ñëpp tamit. lan ngay wax waa Ndangaan suba. waaw Ndangaan maa ngi leen di bëggee aw ma seen fay quoi. waaw parce que ñu ngi si jàpp su ma demee ñu ngi sama ginnaaw. waaw kontaan si ñoom rek dina di ñaanal ñu gën a yokk seen loxo. macha allah lan ngay wax sa àndandoo yi nag sa gars yi mafia bi aw ma seen fay mafia bi. mooy loolu ñii moom aw ma seen fay quoi. waaw di leen di ñaanal rek. acca laay ñoo ngi kontaan ci yow tout droit fan acca tout droit mbulum jege diit tey sa yoon bi diisoon na daa mel ni de waaw mais dara sport la loo war a lekk moom kenn mënu si dara dëgg it lamb moom noonu la demee rek mbër yi bari woon nañ trop ñu dem ba final ko ñun ñaar sant yàlla te ñun ñëpp ñoo bokkoon lu ñuy wut si ñun la ko yàlla jagleel kenn mënu si dara sant yàlla bu baax nag xam nga waaw loolu daal lañ am ci lu ñuy wax di kontaan nag bu baax a baax looy wax waa Kaolack ak waa zone Dior bi waaw bëggee rek comme dab rek sama fan si waa occasion ñoom ñëpp ñoom Bamba te xam ay ñoom Moustapha Dagga maa ngi siyaar ñëpp bàyyi ba kenn di sant sama gars yi ñoom Jili mafia bi ñoom Njuga di sant gars yooyu yëpp waaw di sant Aliya bi waa Pikine nag maa ngi di sant bu baax foofu dëkk di sant waa Kër Ndiogo Thiène nag bu baax a baax a baax waaw maa leen di sant bu baax waa Xabaat Taseet Thiès bàyyiwuma kenn maa ngi sant gars yëpp waaw Sele bu Ndaw dafa bëri ñu may laaj Sele bu Ndaw fan la dëkk Pikine laa na leer tey mais sama cosaan Xabaan la xabaan man Xabaan mooy Xabaan sax laa dëkk mën naa décortiquer ñu xabaan mu fan la nekk Xabaan wetu Mbuur la pour ñi ko xamul ay xabaan ci Mbuur la bu ñu sonal waaw am na ñu ko xamul boo déggee ñu naan mbëru kër ma yi waajaa yi nii Xabaan mooy sama cosaan kër ma yi kon Sele bu Ndaw ay kër Maaliba ay Taseet ay kër Bakari waaw mu ngi noonu ah kër Njoogu mbëru côté kër Laay kër Maalamin kër ma booy da bu ñu jaay rek mbëru côté voilà Sele bu Ndaw jël na seli nag yi loo si wax waaw sant yàlla rek ñun ñëpp li lañ si woon de yàlla may ñu ko di sant rek waaw di ñaan yàlla bu gën a yokk rek amiin après koor gi léegi ñaata final 4 sorties laa defagul de bi mooy 3e final benn laa perte benn nga perte ah naan la bonne continuation waaw yàlla na yàlla def mu barkeel après nga may ma benn nag waaw incha allah mbër nag moom du maye nag yéen a gën a bon Sénégal bi Modou Sarr laa ko digal Modou Sarr ah sama doom la de saate waale lay dem de na leer waxal nay leer de vaar Modou laa ko digoon mooy dul gars yi yóbbu la vaar de yu ndaw kay la kay def boy yow doo arrière yow mi yow ñu ko may aja Cheikh ñu dem aja bii mooy bu musée bi waaye di courage lamba ngi noonu mais daa mel da ngay doog a tijji tey tamit non demoon naa baasu. demoon nga baasu da ngaa daanu foofu mais baasu daa mel tamit sa dëkk la de ndax lamba du yombul mu am foofu te demoo foofu ah est-ce que amu fa gel mais looy wax tey say supporter ak gars yi ak monsieur Mané li tax moom bu génnee balaa moo génnaat yàlla xam kontaan si ñoom rek. dëgg it génn yu soriante yi génn yu soriante yi loo si tontu pour lan la préparation rek. soo génnee mois bi bala nga génnaat beneen mois pour lan mbër da ngay bëre monsieur Mané man gisoon naa la daaw baasul forme ba nga yoroon ak forme bi nga yoroon ren wuute na forme bi macha allah ku la gis xam na ni tey jii daaw ak ren wuute na liggéey nga mais tey jii nii lan moo waral boo génnee balaa ngaa génnaat yàlla xam ak tamit bëre bi nekk ci yow gaa yi di la bàyyi xel chaque jour te kenn du la gis luy problème bi wax ko gaa yi bu dee ñu mën a faj la ñu faj ko waaw saa waay ngay ree bu dee ay ree la tamit ñu xam ne ay ree la rek amul bàyyi ba beneen yoon waxal rek yow tontu rek lan mooy problème bi monsieur Mané ba ngay gëj a def ay sorties
amoo problème dala neex rek la lay neex rek nga toog da ngay waaj bam leer nga génn ci mbir kon mbir kaamil kon bonne continuation jaajëf yàlla nga wér ak jàmm aca ino moƴu kontaan na wo aca xiɗa naak ke ɓaato rek bo i mbaago ndaaw teen